asalaamaaleykum maa ngi leen di nuyu di leen ziar leen fàttali yéen a ngi seen chaîne sama xalaat TV ci seen programme plante de la semaine waaw plante de la semaine nag comme ni ngeen ko xamee professeur Ousmane Ndiaye chaque semaine dina am benn garab boo xam day sax ci réew mi mu ñëw wax ñu yan njariñ la am ci wàllum faj doomu aadama kon professeur tey ban plante nga ñu indil. waaw tey Pape ñu indil leen plante bu ñuy wax xay. xam naa ni vidéo bi du. waa Thiès la ah sa vidéo tey da nga kaa beral waa Thiès de. xay moom waa Thiès la ñu indil leen xay moom comme ni nga ko waxee rek waa Thiès la. ndax boo demee Thiès mooy garab yi sax noonu ci. tali bi waaw yu mag yëpp yu mag yooyu loolu la ñuy wax xay. xam naa nag garab gu bëri njëriñ la. donte vertu yi ñu bëri umpale nañ ko. dëgg la waaye tey ci la ñu bëgg a waxtaanee incha allah. dëgg la dëgg wax nga dëgg de waaw garabu xay moom ku ko boo ko waxee rek ñi xam xay. seen xel Thiès lay dem. waaw voilà man moom jàppoon naa ne dañ ko faa saxal pour oto bu daw ba bañ a nelaw au moins que bañ a dem ci kër yi yem ci garab yi man loolu laa imaginé woon de nekkate yoo garab la ko xam ne day faj. waaw garab la gu bëri njëriñ parce que boo xoolee ñu ngi ko tuddee la Khaya sénégalensis. donc mooy nom scientifique bi. man bi may nekk daara ja di jàng nekk Pire. maa ngi fàttaliku par 5 heures bu ñu musaan a jàng ba wàcc. am na xay gu nekkoon Pire. parce que man Pire laa jàngee. mais sam maam Modou Gueye di jur sama yaay daf ñu daan wax ngoor gi dañ daan dem ñun yóbbu saako. demee di xas ci garab bi lu bari indi. chaque jour nag. waaw presque. léegi nag am na waa Paal yi. mooy boobu surtout maam Rawaan Ngom yi. waaw dañ daan ñëw di ko ziar si par année. léegi bu ñëwee ñoom dañuy jël saako boobu da leen jox saako boobu ñu yóbbu. danañ ko daan dajaleel daal. waaw danañ ko daan dajaleel waaw. donc gis nga ñoom balay année bi ñëw dañ ci am lu bari. te ñoom buñ jëlee waa rawaan ñoom waa Paal yi waa ma surtout maam Rawaan Ngom yi. jël ko yóbbu. boobu nag ñun xale lañ. xamuñu nag lu muy jëriñ nekk luñ koy dee gi demee noonu. naan ñàkkul sax ku mën a dem ci ñoom laaj leen. peut-être lañ ko daan fajee ak yu demee noonu. dëgg la dëgg la donc bu ko defee nag muy garab gu bëri njëriñ. boo xam ne te ni li muy faj bëri na. mais nag bala ñuy avancer ci moom. ñu wax ne c'est une plante toxique. dafa weex. d'accord xat nag. waaw xay moom. dafa wax mais plante la toxique la mais plante mystique la aussi. d'accord mystique la bëri na càngat yu nit di ca sangu pour ay cat. ay nit ku bu nga liggéeyee ak yu demee noonu. yoo xam ne ci xasum xay da ciy am. d'accord waaw xam nga ñun sax ci boo demee sax ci baatin tuuti daan nañ bu nekkee daara ja daan nañ faral di wax ne xay boo ko bindee adat ko mooy calculer ko 110 la xaaf gi 100 xaa gi 100 la yaa gi 10 muy xay muy 110 boo bindee seen Aline 110 la mu tolloo mu tolloo te Aline dafa weexoon d'accord ok ñu mën a garab gi da ko nur gis nga xam nga yooyu dafa baax ci baatin moo tax baatin dafa doy waar. waaw parce que dara du hasard de. du hasard amul. peut-être am na ñu koy bëgg a def ay théorie mais. non lépp am na ay relation waaw peut-être loolu beneen domaine la mais loo gis am na relation ak leneen. am na leneen keroog bi ñuy def Dakar bi naroon naa ko wax. mais comme que du woon objectif bi. parce que Dakar tamit boo ko jëlee moo xaadiru. waaw bi firi kattan. waaw ñoo tolloo. voilà dañoo bokk même chiffre yi même lettre yi leen di bindee. voilà Dakar xaadiru. waaw ñoo tolloo même boo leen calculer. voilà donc mais tamit. te dañ koy jëfandikoo ci loolu voilà am na benn secret bu ci nekk mooy bantu Dakar mag ñi bu ñu ko daan laaxee mooy bàkku. doo ñàkk dépense. waaw jeex na kër bu ñu koy laaxee dépense dafa ñàkk donc. hasard amul de xam ak bañ a xam moo am. waaw kay xam ak bañ a xam nga noonu. voilà donc bu ko defee xay googu dafa bëri njëriñ. ci wàllu mystique. ci wàllu nu mu tuddati faj. waaw ci wàllu faj waaw. buñ demee nag ci wàllu faj bi nga xamante ni moo ñu tax a jóg. dinañ gis ni xob yeeg xas bi surtout. man samay études yu bëri ci xas bi laa ko gën a def. waaw da ngay gis ne xas beeg reen yi yëpp am njëriñ. xas bi ak reen bi waaw ak xob yi mais nag dafa wex. donc c'est une plante boo xamante ni dafa baax ci yaram maladie de la peau. da nga ay xasan. nuñ ko si ak ay góom yooyu yëpp soit nga def ko comme kii nu mu tuddati boo ko baxalee ba pare di ko ci bomb di ko sango ñuy xasan seen yaram wala nga jël poudre bi noonu def ko pat bu fekkente ni góom la comme nga jël xaasum xay bi fexe ba def ko sunguf jël sunguf bi jaxase ko ak karité exemple ni noonu di ko diw man daan naa ci defar saabu laa ci daan defar boo ci daan defar daawul taxaw mais xam nga léegi da ngay dem ba jot gi dootu la ko may mais saabu xay daan naa ko defar lu bari day baax ci picc ak yu demee noonu donc waaye tamit noonu la baaxee ci ay rhumatisme yi nga xam dañoo amee rhumatisme feebaru sedd waaw seen góom yi di métti ak yax yi di demee noonu mais tamit dafa wex donc moo tax duñ ko digal ñu bari
waaw mais bu fekkee même bu waxee tam ku ko war a mën a naan nga ko rek ni mu koy jëlee wala ni mu koy jëlee quoi. léegi bu ko defee waa yooyu yëpp dinañ ci ñëw parce que utilisation bi daanaka soriante wul. am na lu ñuy wax gomme. mooy boo ko daggee. ndox moomu di génn ñu ko wax daakaande. moom it dafa baax ci li nga xamante ni mooy li nga xam ne ñu tuur ndox. du ñu mën a téye seen saw. waaw loolu dafa baax moom it mooy gomme boobu. daakaandeem boobu daakaande xay. dafa baax ci ki nga xam ne mënta téye ndox wala mu am prostate wala genre feebaru kii yooyu. nu mu koy utiliser. waaw da koy def sunguf. waaw sungufu daakaande bi day def sunguf. day def sunguf. waaw su amee lu mel ne meew wala kii nu mu tuddati ndox. comme noonu rek mu xool ko ci noonu. di ko naan. mais du ko mokk da koy naan noonu rek. d'accord léegi bu dee wàllu infection vaginale jigéen ñi nga xamante ni tamit seen kanam yi day dafa infecté wu. loolu tamit moom it baax na. waaw mooy ñi am perte blanche xam naa bu fekkee jigéen ñi seen dinañ xam loolu bëri dañ xam. am ñi xam daal dañoo am problème ci wàllu fi ñuy séyee seen kanam dafa am problème. donc bu ñu amee xasu xay baxal ko ba mu bax ñu bàyyi ko ba mu sedd nag ñu di ko raxasee seen awra woowu seen partie boobu. di ci naan tuuti nag par kaasu ataaya. waaw d'accord dina am day faj ci kaw di faj ci biir. di fajaal mu gaaw a wér. mu gaaw a wér. donc moom waaw dina faj loolu li nga xamante ni mooy kii. mooy infection vaginale boobu. ñi nga xamante ni tamit dañu amee kii nu mu tuddati genre maladie cardiovasculaire. waaw muy ay tension yuy yéeg. problème cardiaque ak ay tension yooyu. tension da koy faj. sauf nag fi ñuy tere mooy ki amee tension bu wàcc hypotension. kooku war ko jël ki amee hypotension bu mu ko jël. jigéen ji nekk en état aussi bu mu ko jël. waaw ku nekk en état moom yaakaar naa lu mu war a jël daa war a dem ci médecin. waaw ku war nekk en état tamit war ko jël. voilà mooy ku ëmb ku nekk en état. mooy ku ëmb jigéenu ëmb. du luñ digle rek mu dem jëli ko naan ko. parce que doom ji mooy tax. waaw kay mooy tax waaw moo tax jigéen ji ëmb. moom warul sax man du ma leen sax jox ko garab en général. waaw moo gën. waaw léegi nag ki ëmb moom na bàyyi ba yàlla may ko mucc ak jàmm rek. bu ko defee dina kii peut-être nag dinañ ñëw ci biir ci yeneen émission yi. wax leen ci ëmb moom yenn fruits ak légumes yoo xam ne moom mën na ko lekk yooyu moom du am danger. incha allah mais ci kàttu gàncax gi. plante yi ci bëri dañ leen koy moytuloo. bu ko defee loolu tamit baax na ci. ophtalmologie maanaam côté bët. côté bët bi tamit baax na. mais tamit li ñeen di wax rek bët moom c'est toujours c'est sensible. waaw donc moo tax duñ ci bëgg di wax lu bari. surtout garabu toxique ak bët. loolu dafa laaj xam. loolu je crois moom mën nañ ko sute. dañ koy sute parce que tamit voilà. waaw man bët sax yoo xam ne dañuy mais nag xam nga nit ku nekk ak sa feebar. voilà bu ko defee noonu la demee bu ko defee ñi nga xam wala ba xaaral ñu bala ñuy romb ñi nga xam ne am nañu problème bët te peut-être loolu intéressé leen xëy na ñu seet si la nga mën leen jox lu leer ak nan lañ ko jël wala am conseil yoo leen ci jox loolu moo gën a wóor. waaw wala ñu dem seeti directement spécialiste moo gën waaw nañ dem seeti sa ñaari loolu nga da nga préféré waaw yóbbu leen ophtalmologue yi waaw voilà c'est vrai waaw parce que ñoom loolu dong lañ jàng ñoom waaw kay ophtalmologue moom bët dong la jàng am ci bët dafa sensible mooy nit mën nañ ne mooy nit donc bu ko defee nag nit mën nañ la wax dara nga def ko sa bëri far mu tuur waaw c'est vrai responsabilité te fekk yaa respecté lañ la wax waaw kay voilà ñu noonu donc yooyu yëpp da ci am bu ko defee Pape comme ni ñuy waxee nii dafa neex nag. ni nga may laajee pour nan lañ koy jëfandikoo. waaw parce que keroog dafa am benn waay buri ma dafa mos a wax ci xam naa groupe WhatsApp la ni xam nga ban garab la ma waxoon ni ma dafa baax ci bët da ko wax noonu rek. yam foofu dem yam foofu. voilà nee na benn waay jël ko def ko ci biir bët yi rek bët yi tuuru. subhanallah wala loolu. te fekk moom bi mu koy wax moom ba xewul woon ñu def ko ci bët yi mais dañu la wax nañ ko teg ci kaw mbar bi. lu ñuy teg ci kaw comme bu dee xob da nga koy teg ci kaw. waaw kay moom foofu la doon waxee. mais doo ko si pàccal ci biir. doo ko pàccal ci biir. mais waa ji nekk moom it. mais leeralu ko leeralu ko moom it. kee tamit yaakaar ne comme que baax na ci bët rek dafa war a def ci bët yi. ko def rek mu nee na bët yi tuuru xam nga yooyu tamit. waaw am na ko mos a def loolu dégg ñu ne soble daa baax ci bët mu dem jël ndoxu soble. waaw xam nga yooyu même limon. waaw loolu ça ne se fait pas. voilà moo tax wax day leer daal. waaw day leer day kii am na yoo xam ne sax même bu ko nit ñi di wax c'est-à-dire buñ topp YouTube bi du trop. voilà junj rek dem loolu wóorul. am na koy seetaan nga junj. dina la wër pour nga leeral ko mais am na koo xam ne li nga junj. xelam mooy mottali rek mu dem defi loolu. effectivement loolu lu mat a bàyyi xel am na ci ñoo xam tamit sama genre gi li ñuy wax maîtriser wuñ ko tamit. waaw loolu tam day am. am na ci ñoo xam ne dañuy wax pour bëgg buzz tamit. am na ñoom man léeg-léeg ma dégg si nit ma seetaan ci vidéo gis nit di wax damay leer ni kii li muy wax da koo fortaat. wax kay loolu mu jàng dëgg da koo fortaat. da koo fortaat xamul nu mu koy limee. xam-xam fortaat boo déggee nit ki wax da nga koy xam. yooyu nag bu ko defee nag mooy indi danger. waaw
moom tax tey boo demoon bu toog ak moom sax du la ko mën a expliquer. du ko mën a leeral lu tax. waaw moo tax bëri na tradipraticiens yoo xam ne tey boo leen woowoon débat carrément duñ ñëw parce que mënuñu laa layal. mënuñu argumenté li ñuy wax dañ koo dégg li ñuy def waaw effectivement. parce que keroog maa ngi faj benn waaye mu ni fu ne dem na fa faju hémorroïde. et bi ma ñëwee ci sëriñ bi dañ ko da nga may jox saraxu xar ngay génne. hémorroïde mais xam nga hémorroïde ak sarax bon sarax moom baax na mais mais y a une différence quoi donc ouais donc pour wal na ni c'est-à-dire que. buñ namee yàpp façon sarax bi la xam nga loolu dafa te waa ji joxe na ko parce que ki feebaroon bu bëgg a wér. mais bul xam daal moo tax it li ñuy def toujours nañ ko teg ci xam-xam rek bu ñu ko tegee ci xam-xam. ak ci sincérité rek. yàlla mën nañu dimbali daal. waaw loolu moo ci ëpp solo. dëgg la su ko defee nag xayim comme ni ñu ko waxee. waaw loo ciy tëjee ñu bañ a. waaw garab la goo xamante ne Pape dafa bëri njëriñ. bëri na njëriñ trop weex na man bokkul ci samay garab sax daanaka mais. li mu mën dafa bëri surtout impuissance sexuelle. mais surtout drépanocytose ñi amee drépanocytose. waaw bu dee ci impuissance moom nuñ koy war a jëlee xam naa impuissance moom comme bëri na ñum la jël. waaw bu dee impuissance moom kii bi ngay jël rek xas bi. waaw moom it xooj ko noonu rek. xooj ko si ndox muy yàb bi nga naan ndox. waaw muy yàb bi ngay naan. fexe mu bañ a wex nag. waaw da ngay def lu yem. di yem. boo ñamee mu wexaat nga dolli ndox waaw. parce que moom it baax na ci drépanocytose mooy xay boobu baax na ci drépanocytose ak les drépano mooy ban feebar ci nuñ ko mën a feebaru deret la rek ma ci biir deret nit ki lay nekk xam naa après dinañ ci def alors kan dinañ ci wax parce que man xaw ma ko quoi koy dégg rek waaw dinañ ci egsi quoi ak deret yi nga xam ak feebar yi nga xamante ne feebaru deret la ñu bëri xay bi baax na ci ñoom d'accord ak diabète même diabète bi baax na da koy wàccee mais nag mooy li ma la wax rek comme que maladie toxique la dëgg la am na yeneen yuy fajaat yooyu te duñu toxique waaw yeneen plante yu gën a lewet waaw kay te di def liggéey bi muy def te duñ indi benn kii waaw c'est vrai waaw mais yi ngi ci wax moom comme au moins am na Thiès waaw comme am na fu bari sax mais dafa bari Thiès ku dëkk Thiès di ñu seetaan moom au moins dina xam ne xay yi mu doon romb ci tali bi kan ndekete am na sax ko peut-être koo xam ne peut-être am na feebar boobu xay bi da koy faj mu doon romb xay bi te xamu ko waaw loolu rek moo tax cat rek booy sangoo xay lu ci bëri mën na dañ xoolal loolu waaw boobu tam noo koy waaw boo amee man moom noo koy defee rek parce que man mi bëgg man mu boo amoon juróom-ñaari xay yu bokkul rek comme ñu dëkk Thiès juróom-ñaari garabu xay waaw yu bokkul rek nga dagg fu nekk benn nga boole leen di ko sangoo rek mën na bu nekk nga xas ci tuuti wala nga dagg si car wala xas bu nekk nga xas ci benn xas waaw jël juróom-ñaari xas yooyu def ko ci ndox waaw di ko sangoo waaw d'accord mën a day dindi waaw loolu sax pour mu économique mën nga ko def sunguf denc sunguf waaw bu la neexee di comp di def di sangoo waaw xam nga pël yi moom day yàgg la ñuy def dañuy defar benn affaire waaw bu ñëw rek ñu comp denc ko waaw mën na ne waaw mooy gën a ñun nag suñu genre gi am na ay aay yu ci boole yeneen pour mu gën a kii waaw yooyu moom yeneen domaine la daal professeur mais comme mais xase rek moom dina jënd taj moom day dindi cat booy bu dee yeneen domaine peut être après nga yokk ci ay aay yooyu nga yokk ci ay yeneen aay baax na ba léegi baax na cat rek cat ku ci mucc rek mën nga amu ci lu bari cat rek waaw donc dafa bëri njëriñ xasu xay xanaa xam ma wax la xay boo amoon sungufu xay comme nga am juróom-ñaari sungufu xay yu bokkul waaw nga def ko sunguf comme ni nga ko waxee noonu chaque jour boo xëyee bala ngay lekk dara nga def doo ko lekk da nga koy somp tuuti somp rek laal sa làmmiñ waaw laal fii sa jë waaw nga def koy 41 jours yu tegaloo te doo jël benn jour waaw avant ngay lekk nga def noonu maanaam laal ko sa làmmiñ tuuti rek waaw laal ko sa jën yi waaw 41 jours yu tegaloo yoo xam ne nag doo jël benn su ëppee sax baax na mais du manqué yàlla mën na defal nga am ijaaba ijaaba mooy loo ñaan mu nangu mooy lu ñi nga xam ne lu ñu ñaan mu nangu wala lu ñu wax daal yàlla def ci barke d'accord yàlla day baaxal sa làmmiñ day baaxal sa làmmiñ loo tudd rek mu barke mën na barke macha allah bu fekkente ni tamit nit ki xam ba duma dugg waa Thiès yéen a moom loolu waa Thiès su fekkee tamit nit ki dafa bëgg tamit lu mu bind mu barkeel lu mu bind maanaam ñi nga xam ne dañuy ñaan waaw suñu bindee mooy aaya kun fayakoon yi nekk ci alxuraan waaw moom ngay bind jël sunguf xasu kii sungufu daa sungufu xay def ko ci daa ak daakaande xay def ko ci daaji di ci bindee daajoo ñu nga koy bindee loo ci ñaan loo ci bind saafara boo ci bind yàlla day barkeel sax day barkeel li ngay bind di barkeel li ngay bind maanaam sungufu xay ak daqaani xay waaw nga jël def ko si daa waaw nee na day fekk nga bind aay yi ñuy wax ay kun fayakoon yi yàlla yooyu itam nga bind ko def ko tamit ci daal tuuti nag waaw nga bind ko moom it def ko saafara def ko ci biir daaj def ko ci daaj ci bind loo ñaan sax day nangu loo bind day nangu ijaaba lay def ba léegi ci loolu quoi
ci def. waaw xam naa ñi ñuy seetaan da nga dañuy yëngu ci loolu. ci wàllu sëriñ lasaraar yi waaw loolu xam naa loolu tam dina leen amal. incha allah xam naa léegi ñu commencé laa jël nag waa lasaraar yi. non lasaraar baax na parce que tamit voilà am na ñoo xam ni loolu seen domaine la quoi voilà. waaw macha allah professeur xam naa duñu ko mën a topp nii di dem nag si loolu dañuy dem ba fii ba ngoon. waaw mais malheureusement comme temps bi dañuy limité. jërëjëf xam naa duñ def loolu kon yemale ko fii ba beneen yoon. incha allah comme luñ naan lu neex du day. lu am solo tam du day. voilà ñu yemale ko foofu beneen yoon ñu ñëw ci beneen plante. incha allah nga wax ñu liñ ci xam ñu baaxe ko nit ñi. ko defee ñun ñëpp ñu ànd ci mën cee jëriñu liñ fi wax daal. yal na ko nit ñi déggee ni nga ko waxee. jëfandikoo ko ni nga ko waxee. ba pare gis ci résultat yi ñu ci wax. ci kàttanu yàlla. kon ñu ngi lay bàyyi nga tàggatoo. waaw jërëjëf sëñ Pape comme ni nga ko waxee rek yaakaar naa ni émission bi tey moom defe naa ni neex na. macha allah neex moom boo ko wax sax dañ ko xaw a sentir. waaw mais nag lépp luñ fi joxe rek ni ñu ko waxee yàlla na ko yàlla barkeel. fulandi ko. parce que lépp lu ñu fi joxe du loo xamante ni dañuy tatane di ko joxe. mais loo xamante ni lu ñu expérimenté lu ñu def la. dëgg la te lu ñu gëm la te lu ñu yàgg def ay at la. ba ci xam-xamu baatin yi ñu lay wax lu ñu yàgg def la. waaw sa domaine la moom vraiment suñu domaine la li nga wax lambaat wuñ ko. donc bu ko defee nag ñi ngi ñaan yàlla daal barkeel. waaw ñu ngi yàlla barkeel. daal ak lu mu mënti demee Pape. ñi def baati nag di ñaan ak ñi faj ak yëpp. li ñuy def nañ ko teg ci dëgg. nañ ko teg ci yàlla nañ ko teg ci yonent bi teg ko ci alxuraan teg ko ci sunna. rek bu ko defee rek yàlla mën na barkeel lépp te bañ ko teg nag ci naxaate. dëgg la donc loolu daal bu ñu ko defee moom yàlla mën nañu dimbale. ñaan nag yàlla dimbale ñun ñëpp ñi ñuy seetaan wasalaamaaleykum wa rahmatulah. waaleykum asalaam wa rahmatulah li nga wax dëgg wér la lu nit bëri ay pexe. ci ñàkk pexe lay ngay mujj. jërëjëf macha allah.